jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu c'est bon ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax mbokk yi ba tey ñoo ngi fii arène nationale ñi beeguñu maa ngi toogee nag Alaaji Kebe tey nag dañ lay féliciter yow bi passé sax ku doon bëre yow gëj ngaa bëre nag gëj ngaa bëre tey nag am nga ay ndam waaye am nga ay defet non Sa Thiès boobu yàgg na xam nga nag gars yi dañ lay xaar tey 7 combats nga andi woon dalal rek am na yu la fi fekkut am nga ay ndam am nga ay defet mbokk yi nuyu nañ waa réew mi ak waa bitim réew. victoire yi ëpp. sa defet yi ëpp. wax limal bu ma yërëm man yërëmuma kenn de. waa réew mi ak waa bitim réew bu baax a baax sa waaye nag yaram bi instant daa teel a tàng mboolem ku ñuy suivre tey nag suñu sponsor la ñuy njëkkee muy Tab Seen Lambalok mooy sponsor numéro 2 numéro 1 déggal ma naan numéro 2 man aw ma numéro 2 numéro 1 laa am numéro 1 kese laa am keneen ku pare pour sponsoriser ñu ñun ñaar ñëwal soyez bienvenue waaw way parce que fii moom lu coow li bëri bëri dem leen ngeen xooli interview bu leen neex ak réaction bu leen neex mais vie yu toll nii du ngeen ko amee fenn fu dul jataay bi loolu nag bu ngeen ko mënee am ci Tab Seen ngeen koy amee am ko ci Gaston Production di ñaanal Alaaji Makan Beng suñu borom defal ko jàmm defal ko xéwal defal ko sutura mais également tey ñi ngi félicité waat Baye Alé Ndiaye vraiment am nga mérite macha allah stade bi fees na géejewaay ñoo la ameel bor waaye amee loo leen tëgg nga làmb dugal ci 7 mbëru géejewaay sa jaan wàcc na def nga li nga war a def lépp stade bi tey fees na félicitation Serif an félicitation ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax waaye nag maa ngi félicité Ndeye Ndiaye lu stade bi fees lu nit ñi bëri dina ma ràññee te fu mu toll dina ne ma Modou Anta na nga def loolu nag yëg-yëg la Alaaji Kebe bu Tab Seen maa ngi lay nuyu ana waa Tab Seen. waaw ñu ngi lay fay bu baax Modou Anta di wax onze billahi mina seytaan rajim salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum monde entier waaw di nuyu ñëpp Modou Anta di masawu ñëpp di ñaanal ñëpp di sàkku ñaan si ñëpp waaw di ñaanal mépp képp ku fi ñëwoon rek yàlla yóbbule si jàmm nga àgg si jàmm ak salaam benn organe bañ a yàqu si yow waaw di leen wan ne leen kontaan nañ trop lii la sport foog ree la kese bu jeexee jeex na mais nag chaque jour bu sport jeexee ñun dañ siy jàngat waaw jàngat boobu ñu siy def nag dañ siy nuyu ñëpp diaspora bi ñëpp di leen si nuyu di leen masaw di masaw képp ku ñëwoon jóge Pikine doon faral presse lamba nga lay jégalu di la masaw di la wax defaraatal presse nga xam ne presse ñàkkul day passé ji amul day continuer waat liggéey waaw di féliciter Lac de Guiers bu baax di féliciter ñi mu àndal bu baax di féliciter ñi si jàpp bu ma jëlee ñi si jàpp rek jox soose rek soose mën na kaa jox ci mikaay gi yëpp Lac de Guiers nag tey dinaa si waxtaan mais bala ma see waxtaan damay waxtaan ak Sénégal gépp waaw waxtaan ak Sénégal gépp nag mooy xam-xam dama yàgg a wax si xam-xam mais gars yi ba léegi ñoom lañ ma toppee mais toppee wuñ ma leneen lu dul expérience parce que expérience day liggéey expérience bu jógee si nit dara des nit nag du waxee boobu rëy nit day xalaat doog a wax lépp loo bëggul wax sa mbokk bul ko wax mbokki jàmbur mais lépp lu ma la wax si làmb bu làmb ja jàllee nga ne làmb waxoon na ma ko. ok xaaraan ku dégg séeréer. koo koy làmbal ak premier combat bi Géejawaay ko bëre teq jël ak Balla 3 ñuy félicité Balla 3 Géejawaay la dëkk moo am ndam. waaw di félicité képp ku dëkkoon Géejawaay rek di bëre si rek. ma commencé si Balla 3. Balla 3 félicitation. ok ñu jàll deuxième combat Albarka Kayre moo ko doon bëre Grand Yoff mbooloo la nekk ginnaaw bi mu jógee ci nattu bi am prison presque 11 mois dellu si daan Frambeur ñëwaat na daan Boy Ndiaye Parcelles la dëkk ñu ngi lay masaw di la encouragé félicité Albarka. Albarka Kayre nag daa bokk si làmb guddee si tool nag bu mu tee nga dee ne mën naa bay ndax saa yu ñëwee si tool yi nga xam ne leer na làmb dafa am ñu si bokk luñ fi yàgg-yàgg bu ñëwee dañuy bokk ndax am nañ fit am nañ mbër am nañ ngor waaw di ko encouragé bu baax di ko wax na takkaat dàll yi gën a continuer. Boy Ndiaye takkaatal say dàll gën a continuer te xam ne ki la daan mun na daan koneen. ok très rapidement fils de Mbaye Gueye ak fils de Lirou fils de Mbaye Gueye nag dafa am blessure ci biir dem ci médecin bi ñaari yoon ñu ne ko mënoo bëre mu ne mën naa bëre jël nay engagement am bëre daan nan ko ñu ngi koy masaw di ko encouragé fils de Lirou moo ko daan Lirou Diane mu mag ma mooy papaam
papa mbër la yaakaar naa ne ci famille mbër la bokk. mais nag lim Fils de Mbaye Gueye arrangé na combat bi mais arrangé boppam a ko gënoon parce que supporter yi dañu àgg foo xamante ne làmb tuutatul bul ko tuutal Fils de Mbaye Gueye làmb gone yi dañ siy teg xaalis boo bàyyi woon gone dañuy delloo xaalis mais yaa ngi nii jël risque ba pare te delloowu leen xaalis jàng si nag boo liggéey mu bañ laa dal nit day am kilifa nit du forcer blessure baaxul si mbër. Fils de Lirou moo daan loo koy wax. ah kooku maa koy liggéey loo. njool mu sew mi mu dëgër mi. waaw koŋ tey def effet. waaw koŋ tey bëre. tey def effet. ragut gu daj loolu moo am géejaway. waaw koŋ tey def effet dee ko wax ragut gu daj. kooku ma nga jóge sa Alioune Seye sa Alioune Seye nga déggee. Dias maa ngi lay nuyu sama xarit bi. tey damaa am matériel ba xam ne am naa matériel. ok ñu jàll foofu jeex jàmm ñi ngi koy masaw bu baax lay wax jeex jàmm instant yi affaire yi metti na de. dara ji Mouhamadou Rasulaay bu xamoon ne BM damaa. ñëwagul ci BM jeex jàmm loo koy wax. jeex jàmm laa lay wax ni bu xamoon BM dëgg du bëree ak moom noonu première bëre bi baax na mais li mu yóbbu temps bi moo dul yoon. mais ba xoolal lan ngay wax jeex parce que dafa toog ci defe ñu ñëw ci BM mi daal. jeex nag jàmbaar la de bi mu fëttee ko mu anta lu ma la wax tànki jeex yi foru ko de liggéey na ko mais jeex jàmm gëj ngaa bëree de li nga topp xeex bari na de fii chaque jour xeexa lay xaj jeex jàmm baal dinaa ko duma ku daan la ñuy wax yow xoolal da ngay liggéey bay bëgg a dee ñuul kooku boo fëttee ko ñëpp jooy sa mbër mi yaay dox ci koom te doo jël si lem gi jeex jàmm ndawal gi jigu la deel jël si ñànk tang bi bàyyi soos bi daa métti de ñu ngi lay soosal rek te bu yàggee sa mburu mi tooy de te buy tooy booy di ko teg ne lankal bu jëlee soos bi jëlal ñànk tang gi lii laa la bëreloo BM mi ba mu fi defee poids bi mën na ko rësala ñëwal. ok mi ngi noonu nag c'est que nag li ci neex mooy que yàlla dafa dogal Fils de BM bëree nag jinne jël poids bu bëri ma toog fii ci digg arène nationale bi wax ko lu bëree bëri wax jooju yëpp moom mu am grandeur vocal ma ne ma Modou dégg naa li nga wax te bu ma dellusee dinaa xam ne dellusi naa te ba mu dellusee ba tey mi ngi koy def mais BM mii BM mbër la de. moteur bi laa defaraat de. bawal gépp xam na ni BM maa ko yor am de bawal gépp xam na ni BM li ma si liggéey kenn liggéey ko dara jëy Mouhamadou Rasulaay ku ma la ni mbër la mais xoolal BM ni mu ko roulee xoolal fa mu dugal ca xabal ba waaye booy bi di waga booy bee mën a bëre waaye booy bi waga la xoolal booy bi bu amee mbër de xoolal waxtaan bi rek dafa neex ah BM mu wax ak yow si bawal bale ne man xamuma lu dul ñu duma ma fekk ko fee muy dugg si ma ne ko léegi nag loo wax mu ne na ku ne faral ku ko neex. waaw moom bawal la man bawal la sama dëkk sax am na fa ay jeex jàmm numéro 2 yi fa ne loolu du dara. waaye tey. sportif. tey dinaa ko duma ba ku ko faral di nga am gàcca. tey waxal BM du nit. BM mii li mu bëgg bawal dina ko fa def de. barki yàlla kenn boo nee bawal Mor Kankang wax Tafatin boo fa génnee ay waa yow sama mbër ma ana mu kat guy gi fit de kat mi ngi fi dof bi néegam la def saal dafa dof de néeg ba la def saal néeg ba mais bawal temps yi dama koy suude ba bawal ni ñàpp bawal de kaw gi moo laay jooy mais Fils de BM mi fu mu jëm moo Fils de BM Baba Jaxal lu kenn mës ta xalaat dara jëy Mouhamadou Rasulaay nga gis bëre daal Baba Jaxal dafa nekk ci ay jafe-jafe Baba Jaxal de bu mënta daan yow Fils de BM mi mburaake mi baaxul Baba mën na lu dul lii mais mbër boo nekkee ci dut dañ lay wëral loo mën a daan fi kii de BM la moom boo yor bagage yi bëri de moom du la yëpp waaye boo yoree bagage yu yem rek BM moom kenn mënu koo bañ ku ko jël jaadu na yàlla ku ko jox Baba Jaxal neex na non nan ko may sens nan ko may sens combat yu métti yëpp moo ko bëri nañ ko may sens foo koy jëme ah mais mën naa bëre fëgala bu ngor fëgala bu ngor ak kële ko ëpp ko non mën naa bëre fëgala bu ngor waaw même baari caatu ngewel ku daan mën naa bëre yow su lay gaynde bu dee nangu na ñoom ñaar combat la Zoss 2 say jàmbaar ku daan yow ak BM combat la say jàmbaar la gën a soxla waaw moog Zoss 2 ñooy bëre le 18 juillet say jàmbaar de bu daanee moog Fils de BM njorni la léegi waaw ñu jàll Siteu bu anti ak Macha dafa defoon soog ci moto moog mën a yem mu gaañu woon ci sévi nag bu njëkk lañ waroon a bëre ci combat Modou Lo bi tey la ñëw bëre si bi mu ñëwee sévi bi yëngu mu dem fee ñu yëpp ko ci affaire yi yóbbu ko ñu jox Siteu bu anti victoire bi lan ngay wax Macha loo koy masaw non Macha dañ koy masaw rek di ko ñaanal fu mu dem mu tane waaw yàlla na yàlla def Macha tane ndax Macha nag day neexal de
Mathia bu waxee mu neex bu bëree mu neex Mathia bu ñëwee ne daa blessé rek daa blessé ndax Mathia daa bëgg ambiance leer na ma bëgg bëree tax mu ñëw waaye blessure bi sa kër ga la ko yëgee mais bañ bis bi mais nag yàlla na ko yàlla fay xolam ndax Mathia ku baax la te xam naa ne ñoom Balla dinañ ko taxaw ndax ay booyam lañ ne ko gars yi gën a taxaw si barke yonent bi Mathia décourage. ok Siteu bu anti nag il est temps gars yi jël ko booy yi di balbalu yëpp daan na leen Siteu bu anti fan la jëm. Siteu bu anta Baba Jaxal. mais yow lu ñu wax nga ne Baba Jaxal waaye allez waay. Baba Jaxal maa ko bëgg. lu dara jeey Muhammad Rasulullah Baba Jaxal maa ko jooy ba mu àgg foofu. Baba Jaxal Agago mooy combat bi man damaa bëgg ay waay na Agago ñëw. boobooy combat bi. Agago ngir yàlla joxal ma Baba Jaxal. non Agago nangu na. mu ndekki la maa nga ndekkee ko rek. ok léegi Siteu bu anti instant yi jot na ñu may ko sens nan nga gisee booy bi tey bi mu sumee koo dagg fépp. mu di anta nag ñoom ñëpp bu ma indee sama doom ji ñu jommi. Pape Thiam 2. bébé Pape Thiam guy ga nga ñëw Dakar. dama laa wax nga xamal ne la daa bokk si. bébé Pape Thiam moom champion la. parce que mbapat bële amoon ca Bessiawo ba. mooy sandi jaa ñu ne la lamb buñ ko ñemee rek xam li muy suus. da ngaa war a bëre boo bëreewu da ngaa war a bëre mais nan nga gisee Siteu bu anti. Siteu bu anti ku ko bañ mbër dama la yàgg wax ne la booy bii dafa oos. Siteu yëpp bàyyi li ma la fi. Siteu yu ndaw yi. buur Siteu yu ndaw yi laa la wax de yalmin yu ndaw yi ñoo gën a garaaw yalmin gu mag parce que Siteu boo ko tuddee sa bopp foo jaar yambi Siteu yi ngay yor ñii nag ñii kañ moom bàyyi leen sama ginnaaw rek ñii moom ku yebu bàyyi leen yàlla moo leen baaxee loolu ñu topp ma. moom instant yi il est temps gars yi may ko chance. parce que yàlla moo daan am na bëri yoo xam ne dañoo jot pour may leen chance dañuy bëri ba dee mënu ñoo jeexal seeni morom Siteu bu anti kañ nga ko gëj a dégg ñaata booy la may chance te mënatu ko la génn mënaguñ ko jox xunjum neex mais nañ tibb si affaire yi boole booy yi combat dër bi tey xoolal combat yi ni mu yombe mais xoolal ni mu feese parce que xoolal presse li mu dugal xoolal ñim du booleel Lac de Guiers tey bu ko boolewul ak ñooñu Lac de Guiers est-ce que dina doxee noonu tey jii loolu mooy sport bu mbër mi demee ba prouvé da nga koy jox mbër mu prouvé bu ko defee booy mën a génn xaas teg. ok très rapidement Albouri félicitations Dougar di courage. Dougar poids bi nga indi nunguma ko Dougar poids bi nga indi nunguma ko Dougar mu soo téye mbër muy xalaat mais li nga yor xam nga ni mënoo see manipuler wàññil poids bi ba mu doy nga continuer sa bopp Baye Ma Ndiaye mee ma ko waxoon gis nga ko ba mu wàññee poids am ni mu oyofe gis nga fils de BM ba mu wàññee poids am ni mu oyofe yow luur nga luñ la gën a gis nga sew si nga gën a mën a bëre loolu rek ma métti si bëre bi mais dara métti wu ma si def nga jom def nga ngir mi yàgg nga booy bu la ëppalee victoire amul si làmb ji kon respecté sa bëre respecté sa yaram ñàggagoo fooy àggee luur ndew ku la xool xam ne luur nga ku xool Amadou Poulo sa mag xam ne yow doo ko ndaw kon bul jéem a gonfale sa bopp wàññil ma poids bi rek ñëwaat. ok Albouri moo ko daañ Albouri bu kaay baax. Albouri ba par avertissement la ko daanee. loolu du ngaañ. waaw Albouri waaw tuutul noo ko amee baax na xeebu ma ko de mais dama laa bëgg xamal ne la kan mooy sama booy bii ma indi woon tey lenn rek moo ma métti si moom mooy poids bi leneen métti wu ma si jël bi métti wu ma bëre bi métti wu ma mais li nga indi moomoo ko parce que boo ko moomoon liggéey ko. léegi ki ko daan lan nga koy wax. yee kooku ko yabu ñaanal ko ñaan la am ñaan mënul passé ngeen di tirage ñu yëkkati sa loxo yooyu yëpp am ñaan la mais ba léegi yow it takkal daal yi gën a liggéey tey li mu sumeeku fii gonga ngay waxal Albouri mu kaay baax mi wallaahi nëbbu si koñ bay moo koy yóbbu ak ñàkk ko yuuxu mais ku tenir gabaar kim tenir moo gën a naqaree bëreel tey dama ko gis rek ne la am naw xew kii ak gaal la yor te man gone Géejawaay miinul gaal nag daa am ñoo xamante ne ñoo mën a bëreeg borom gaal yi mais moytul ma lébu yi temps yi seen guddi daa ñëw de dëkk leen yomb na mais daan lébu yombutul léegi waaw kay bàyyi. ok léegi nag double moteur ak Baye Ma Ndiaye. Baye Ma Ndiaye tooñ nga ma. Baye Ma Ndiaye état de forme bi mu andi. Baye Ma Ndiaye mel ni mëtloo moom nan nii di waanelu yow Baye Ma Ndiaye lala Baye Ma Ndiaye indil ma li nga am bëre yow doo bëre kii daan ko dugg si millions yi yow mën na maa liggéey ba si foofu nga yokk poids ma ñàkk loolu nga ñëwaat récupérer sa poids di bëre ba egg si kii ne da ngay xeex ak moom Baye Ma Ndiaye lu tax nga ne da ngay xeex rek da ngay xeex foo jaar xeex te boo bëree kii doyul Baye Ma Ndiaye li ngay contact xajul si bopp kii Baye Ma Ndiaye nekk fii mel ni mëtloo moomu waay yow Baye Ma Ndiaye baax na. ok léegi lan ngay wax double moteur defaat na retour te Baye Ma Ndiaye la daan te Baye Ma Ndiaye xale yi yëpp laa la wax xale yi yëpp daan na leen. waaw dinañ ci ñëw après dinañ ci ñëw tey double moteur retour bi mu def làmb la retour bu explosif.
dañ see fay xaalis de. Balla Diop da see fay xaalis de. ak Cheikh Diaw. barki yàlla Double Moteur tey ànd nay àndandoo de. Balla Diop bi mu daanoo ah enveloppe la génne daanaka avant booy bi ñëw tuur na ko si géew bi Jóoba jubba yaa gore kuy ànd ak mbër nii ngay mel mbër bu àndee ak moom boo daanee da ngay yëg ne daanu na tey génne na xaalis bi fu sori mais lim si perte ni bénéfice la yow kii nu mu tëddee Double Moteur loo jàpp Balla Diop doyul ndax ki la bëgg fa nga dee rek lay dee tax Balla Diop tey def na loo xamante ni si tribune bi wallaahi comme ku bokk ak yow nday ak baay te Balla Diop du waxantu te kooku daa xam lamb jàppal ma ko fukki loxoom ak juróom tey nag ku la ngemboon xaw ma kalla mais demal jàppi ko tey am nga ngemb de wëpp am nga sens ñaari gauche droite rek daanu woon na. mais Double tey dafa jeex takk ba pare wow koŋŋ. lii mooy Double nag. ñuul kuk lii mooy Double. waaye bala muy indi woon. xam na ñang baalo ngi fi de. Double de fa la jëlee xam-xam. yokk waaw moom bul ko sonn. koo ne wàññil mu bañ bu ñëwee si géew bi léegi mu wane bu boppam am déet tey jii ku si yokk rek bu ñëwee sa bëri tëju yàgg naa leen ko wax de mais tey Double Moteur mii Cheikh Diaw kot su Cheikh Diaw. Cheikh Diaw tey am na lu ko neex Double Moteur demoon na yoonam tànk baa ko jafe-jafe rek billaay wallaay mais Double Moteur tey borom jom la tey moo anta assuré na ko Double Moteur xam nga ne lii mooy bëre lii la mais keroog li nga bëre fii tegoo ko fenn toog say tànk wàcc comme moom yéen booy bu ngeen jaaxlee rek bëri yéen ñun ngeen yeb rek mais ku si xam ne yaa ngi si bank bi laa moog chauffeur bu nekk si xeera yam ok Laye Pythagore Ndiaga Dollé. ay Laye Pythagore am na si Ndiaga Dollé lu kenn amul mais Laye loxo bee desee 10 Laye del dóor si air bi wang moo gën a baax. yow it moytu sa góos bi. non temps yi nag dama ne man coach laa loxo bii moom ñam nga ko ñamati ko temps yi yow sa loxo bee baaxul dama lay noggatu. yow bi baaxul. maa ngi la jege doo ñëwee nii nag. yow boo gaañoo yaa gaañ sa bopp yow man sama yaram bu tàngee dama am lu may wax loo xanaa xamoo loolu yow bu ma lay biti loxo du ma ko tey yow xam nga loolu doo ñëwee nii baax na ma ne xool ki kan laa toll Cheikh Double Moteur. de Ndiaga Dollé. Ndiaga Dollé voilà. Ndiaga Dollé nag lu mu guddi da koy indi. waaw mais Laye Pythagore tey koos na koos boo xamante ne Laye Pythagore xam nga lan moo tax ma koy baal ba stade bi sosoo ba léegi mi ngi doog a bëri fii. Laye Pythagore de mérite bu ko dugal si sumay mbir de. soo ko beela mais mosu fee bëri. tey la ma def lu ma. mosu fee bëri. kenn xamul lu nekk ci ginnaaw. waaw te tey góorgóorlu na tey ba génn si. ñam na si kii lu kenn musta ñam. kii moo tane la ordinateur si kii. tey dafa téye gan gi di ko koos mais loxo bee desee 10. bii chaque jour bu dalee bii mooy ñëw fu mu ne. mais benn loxo nga bëgg koo xeexe yow Laye Pythagore day àgg xanaa mut loo jàngalu la. lay taj wang xanaa jàngoo loolu mais taj fu mu am xeexu benn loxo ngeen doon xeexe yéen ñëpp Ndiaga Dollé gën la si yow nii ngay demee te Ndiaga Dollé nii lay demee wop mais Ndiaga dof la tamit ñëwee nii moo gën a garaaw bii ñëw nii bii day wàññi rek mais bii mooy porte bi mais Ndiaga lu métti bàyyiwul waaw Ndiaga nee na kii lekkul yàpp nag bi ma ko dóoree fii bëñ bi moo dugg fii Ndiaga ni mën a sabootee te Ndiaga biiram bii wóor na yàlla Ndiaga entraîné wul de Ndiaga da leen a gën a reeg Ndiaga xoolal ay cere xam nga ñaata lay jënd cere 400 cere xoolal boo ko siimee. ok léegi ñu dellu si ji. doole nee naa la màggal ga la dem bool bu pare mu ne ma defar ko yow Ndiaga moo taxaw foofu defar bool yëpp dañuy lenkale rek mu set. ok léegi Mama Lamine Cheikh Super Diamono. non Mama Lamine waru nekk mbër wàlliwu la waaye Mama Lamine du mbër. xol bi dëgg yàlla xolu mbër Mama Lamine yoru ko Mama Lamine bëggul ku gaañu Mama Lamine saa yu ko booy daanee tungoom ko. Mama Lamine nekk na si xolu booy yoo xamante ni Mama Lamine bu waxee rek nga xam ne kii du mbër wàlliwu la xol bi day set Mama Lamine yàlla na la yàlla dooleel kàttanal la Mama Lamine mënoo koo xàmmee si nit ñi ndax yar mais Mama Lamine xoolal rek booy bu ko daan ni tingoom ko mbër yëpp si Mama Lamine lañ war a jàng bëreeg say rakk ñu naw la bëreeg say rakk ñu jël la yóbbu la foo àggul di la daan te naan la papa baal ma loolu dafa neex de Mama Lamine mais yàlla na la yàlla dooleel bul découragé takkaatal daali rek Mama Lamine nag Géejawaay génn ko wuti feneen parcelle nooy na parcelle ak fee nee na Géejawaay jigu la de. Géejawaay lu mu fa masam. baax na ne duggaat. ok damay bañ a ñëw temps bi yeex léegi nag Cheikh Super Diamono. sama doom ja. mi ngi wëlbati ko mi ngi daan booy rek. Cheikh Super Diamono bu ngeen xamoon paate mi ko yor. dina ne paate prési. waaw ngeen xam ne lamb kese la. Cheikh boo ko gisee gis yaayam da ngay xam ne Cheikh xale bu ndaw la juddu. Cheikh yow yaayam damaa mag. booy bu ndaw la Cheikh di booy. Cheikh maa ko juddulu
Cheikh papa la may wax Cheikh bañ tojee stade bii maa ko indi fii ñuy di suudee stade bi Cheikh super jamono li ma daj si moom dajuma ko si benn mbër Cheikh super jamono bu ma ko tegoon si suuf dootul ñëw ba fii mais jom ju ma ko mos a jooy woon na ma ko ndax du bàyyi Cheikh super jamono bëree nekk si yaram bi mais bu ko neexoon du bëre ay VIP ko yor mais jom am na jom bëre ba ubbi ay affaire am investir di dem di dimbali ay mbokkam sa koñ ba ma dëkk Cheikh super jamono bul bàyyi ñoom maar rek ñu ko dar noonu mbaaxam moo tax ñu dar ko parce que da leen a déggal jox leen baat moo tax ma dugal ko si école bi mu nekk Alba di ko yëngal. ok léegi nag daj dëpp gi Prince Lac de Guiers numéro 2. fii du yàngukaay yéeg yàgg naa la ko wax pom du new samay waa kër laa daan il faut ma ëpp wëpp njool mi ana mu ana njool ma fii du passé kaay kii loo yor ci ñànkit ak mu soos ko boobu soos naa ko wala soosuma ko. yaa di dalinkoor yaa di dalinkoor kum danaa leen jeexal de dara ji Muhammad Rasulaay bu ngeen bàyyiwul Lac de Guiers mii yéen ñëppay jeex cuuj bu ñëw mu lekk Ada Fass fi la jaar ngeen pogariser Siteu fi la jaar Boy Niang fi la jaar Peres ma ñuy soow fa la jaar waaye Lac de Guiers gàcce ngalaama waaye yow waaye booy bàyyi naa la ak yàlla waaye yow am ma xaalis bu ma la may mais mën naa laa ñaanal yàlla na la yàlla teral ci barke yonent bi lekk naa booy boobu wala lekkuma boobu na beneen ñëw. mais tey yow ak Lirou Diane feccam yi gis nga Lirou feccam yi. moo yow tey ku feccul yow sa ndënd baaxul dëkk Géejawaay waay Baye Ndiaye sax naaw na nga naan ma fi lan Baye gàcce ngalaama Baye bisalaat ma ko rek Baye yow yaa tax ma bàyyi lépp guerre mais liggéeyal ma rek si biir Géejawaay Baye ñu am lu dul jeex. ok mais tey nan nga gisee mobilisation Prince. Prince wàcc na Prince ay fansam darajay Muhammad Rasulaay Prince lañ daan ba pare booy ne duñ génn. waaw booy fii leen tëdd. waxal lool booy tëdd si biir. ñii di daanu rab teg ba jeex. am na ku ñëw ne ma am teg moo Marème Naar day réera na muñ ba nag mu xool guddi gañ daanee Balla Gaye sa Siteu la ma daloon moo ko dal tey ku jaar ginnaaw raay doo reer ya tuuru na indien ba dee na indien du dugg si kaboy indien du dugg si kaboy war na koo daan waaye yow waxoon naa leen ko ngeen weddi ko fii du jàngukaay ngeen weddi ko mokkal na wala mokkalagul waaw saam ma ne ko am nga chance ba mu anta ñëwul bu ñëwoon mu gënoon ñooñ léegi ñëwal ci combat bi noo koy décortiquer barke Seydina ma xam ne Lac de Guiers dana xaas ma ne ko Lac de Guiers boo bëree si kaw bëree bu ngeen daanoo moom mën naa am victoire dañ lay xeex Lac de Guiers yow man bu ma la doon conseil da nga koy bàyyi mu bëri nga corriger ko waxal Lac de Guiers bi mu ko demee dàq ji bi mu xalaatee li ma ko wax daa génnaat wop mais bi Prince nuuroo lañ deen a gañe na te xamul ne Lac de Guiers lu nuuru si moom moo la moom parce que da lay jàpp ba pare di xool sa taat ba taat ba nee bëxër ñett la Lac de Guiers lem geenam oh cim Lac de Guiers li mu bëre gëj na kaa bëre contre Papa Sow ans la ko dóor na ko wëng bëre mag wop gone boo koy daan da nga koy nax mais gone boo koy daan boobu topp si rythme bi doo ko daan da nga koy bàyyi mu jiitu mais gis nga tey am na sens gis nga bu bañoon tenk bi beneen na ngi ñëw xoolal dama la bëgg a xamal ne le gis nga làmb mu anta làmb ku ko xamul mënoo koo am làmb da nga koy xam dëgg doog koo ne mais Lac de Guiers mi est-ce que war nañ ni club war na kaa am di ko bàyyi si ginnaaw Lac de Guiers li mu def ban Géejawaay ban mbër ko fa def mu anta dimbalee ma loolu Lac de Guiers li mu def ban mbër ko fa def di bëre bay bëgg a dee benn defet kii mooy roi sans couronne kii bu bëree war nit ñi war nañoo ñëwee nii 2018 kii bu ma ñëpp génnalee est-ce que du ma jël li ma bëgg kii bu yoree roi des arènes yéen fu ngeen jëm moo tax ngeen xam ko du ngeen ma ko jox mais dara jëy Alxuraan bis bu ma bëree fii roi des arènes si Lac de Guiers sama xol sedd xaw ma ku muy doon nag waaye dina xeex dina bëri. mais roi bi da ngaa fàtte ne yaa ko yor. moo roi bi de moom bu ma ko yoree ay at laa ko yor rek bu génnee ma woowi Lac de Guiers mu jëli ko bi may wax ba Sa Thiès demal jëli ko kër gi gëj na roi jëli ci ko. mais bi yoon lugati ko Lac de Guiers lugat ko jot na lugati ko loolu nag ma nga sa kanam. ok mais lan ngay wax Prince. non Prince jàmbaar la. vraiment. wane na fit il a des mérites quoi. xoolal wane na fit yëngal na tey stade bi tey crème bu fi daw moo ko jaay bu yëngalee booy yëngal tey bi morceau yi daganaasee ku dëkkul woon Pikine bëgg faa dëkk tey ku la ne woon Prince day daanu nga weddi ko ba bi ñuy soufflé gaa yaa ngi teg bi Prince gaa yi teg nañ nag neel masawu leen
gaa yi teg nañ de boo gisee li tax génnuñu stade bi daana ko andi daana ko indi tey gulet. 9 teg la leen andil perte benn. 9 teg la leen indil perte bi te nag bii ne waxoon naa leen du yéegu kaay de wallaahi mu ànd samay wax jali mus la lamb ji buñ ma see bëri mbagg rek di ma iñaane micro yi tey di ma aj si kaw di ma tuutal te man deretu géej waaye daw sama kanam mais mu anta xoolal bi mu jeexee mënoon nañ ñoo bàyyi ñu dugg. surtout waaw loolu nag dinaa. mais mu anta loolu fu mu ko teg. mais lamb jeex na kay bal presse bi ñu wàcc. waaye mu anta man li ma metti bu ma ko waxul kañ laa koy wax mu anta yow kii lañ lañ ko yebee ba mu ñuy sànni fële. waaye mu anta non promoteur yëpp ay sànni non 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 makan sax day aje non non non. moo ko ab moo ko paas makan gis nga man maa ngi si makan man géew bi yàgg naa fee toog di commentaire mais man bu ma xool ne arrangé na ma rek arrangé wul ñeneen ñi ñoom kii a ngi nii ñoom naar faal ñeneen ñi si des ñooñu ñu amul promoteur biy tëgg ñooñu kañ la ñuy dugg kon. kaay ma wax la nag gis nga lambalok. kalaasu ceddo gii déglu rek kalaasu ceddo gii yor kelofeen kese génneel. waaw yow mi ngi noonu yow nga yor presse mu anta xoolal li ñuy bégal ñun si Sénégal ñun war nañoo teg ne la duñ gis sax image yow bi ñuy tuus est-ce que gis nañ xoolal bi nit ñi jógee nga ne leen bu leen wax dara parce que dañoo dagg seen xaalis yow waxoo loolu bu leen wax toog leen parce que dañoo dagg seen xaalis ñoom tamit ñu taxaw ne dañoo dagg seen xaalis suñu kanam tey fee ñu bokk duñu am intérêt bi il faut ñu dem toog leus mën a am lépp mais mënuñu ñoo bàyyi si biir. c'est pas grave après rek lambalok xam la moo tax. ñii nañ ñu yërëm dañ leen di liggéeyal mu danta tey waxuñu lu aay mais dëgg du doomi nopp njaay jaata njaay li métti na de baax na. d'accord xam nga lan moo tax ma lay wax lii nii presse bi nañ ma baal ci kaddu gi xeexal leen jàpp ci geenu béy la. waaw jaru ko kay. da ngay xeex ba pare ñu wëlbati ko demaat ca promoteur ba ànd ak moom xeexal leen jàpp ci yetu day la taxal sa bopp la rek jaru ko moo tax ma ne la yow bul xoolal bu nu ajee ca supporter presse nañ toog foofu. ba nga ma nee toogal lu ma def damaa dem toog man si biir laa jaare ñu ñëwaat ci làmb ji duggee si géew bi damaa dem yéeg toog fa sama morom yi toog parce que bugguma mu may gis si géew bi di am leneen lu ko métti te booy defaral nit da nga koy defaral mais moom it nañu yërëm mu di anta jaam bu ne sañ naa wax nit yërëm ñu teg ñu fa ñu doon liggéeyee waaw kooku dama ko lancé rek. ok nice ñu dellu si waat ci làmb ji tey avenir fee laa ne booy di ma tifli yow sa kanam mais loolu mooy làmb bu fi ñëwaat tey bu ma nee du ma ñëw tey jii nan lañ ko gisee naan làmbaloog daa am lu muy jaay nit bu siiwee yaa koy sécurité moom mi ngeeg xaalisam mën a sécurité boppam man amuma ko xaalis bu may sécurité sam bopp mais war na maa mën a dugal foo xamante ne sécurité la mais di ma sànni fële ne mooy ñu bàyyi ko waxtaanu man ba ma waree toog foofu gisuma xamuma dama fa toog. ok làmbaloog baal ñu d'accord baal ñu dellu si waat avenir u Prince fan la Prince jëm. Prince kañ xaajut Prince lenn rek la mënoon a def avenir am ma koy discuter mooy mu ñëw indil ma poids boo xam ne moomu ko mais Prince gàcce ngalaama poids bi mu indi mooy poids am na continuer waat liggéeyam la dëgëra ma daan du démérité wul Prince ku ko denc ren ba déwén ba kon mag yi fees dara jëy alxuraan lu ko waaye lebal na nga ko xam boo yàggee si làmb ji da lay fay ba wis la Prince bul def lii defet defarul la tudd demal nga liiraat combat bi xam ne bu ëllëgee bu ma ko amee fii laa koy jaar boo ko defut yaa ngi nax sa bopp jàmbaar nga der nga waa Pikine am na fu ñu la teg bul wax lu lay sabooteloo li nga def nii du yoon kii sa grand frère la boo ko daanee joxali moom mais yaram bu tàng mun naa ji borom lu ne baal nañ la ko tax la dëgër borom baax la yàlla na la ko CNG baal mais nii Baama Lamine nii Cheikh Super Étoile nii Cheikh Super Jamono def noonu la waroon mu daal la nga ne ko grand jërëjëf ñaanal ma loolu laa la séentoo bul defal sa bopp gaaf continuer si li nga ne je cogne sa attaque et je gagne tuddul defet defarul la tudd xaayaan ku dégg séeréer. ok léegi Mor Kang Kang dafa daan Diop 2 par avertissement Prince victoire am bu mujj daf ko am ci Mor Kang Kang Diop 2 ak Prince lamb. dara jëy Mouhamed Rasulullah Diop 2 bis boo jëlee Prince bàyyi naa ko Prince li day fajukaayu mer na ko jël dara jëy alxuraan boo leen dencoon si néeg di leen xont bu Prince génnee nga ne kii ko moom. Diop 2 du guddi yi Diop man dama am fu ma ko teg du guddi yi moo Prince bés bu ñu laalee Diop 2 dar gémmeñam dara jëy Mouhamed Rasulullah na ko laal loo teg ma teg ko yow Prince mii kuy màgga ndong kii ba mu ne nii loxo yi dara jëy alxuraan bokkut ak Diop 2 kii lu mu yóotu moo la moom te bis bu loxo yi neexee billaahi ngeen am problème
Diop xoolal man kii ma xoolal moom ma yor ko moom Modou Anta ma entraîné ko loxo yu neex moo ma gënal fuuf ma yor ko di ko entraîné leneen du dul loxo yu neex ndax Pérez yaakaaroon naa contre Lac de Guiers bu ñëwee day takk saxato bis bu tooñal Lac de Guiers si xeex rek da koy éliminer parce que Pérez dëgg-dëgg loxo bi war naa mën a diis. ok léegi fi ñuy jeexale mooy Lac de Guiers fan la jëm. ah roi sans couronne. amoon na ñaar yu ma fi bàyyi woon de Lac de Guiers mënut a jël roi baa ngi kër ga damay muccaatu si gone yi léegi muccaatu gone yi doy na jox ma kinkin mër ngi ñaari kinkin mër këng yi des moom laay tirage xool kon laa war a jël kenn kaa nga tëngee fii jàmm gën kenn kaa nga parcelle ñoo leen fi të kenn kaa ngi fan. kenn kaa nga caaroy gii géej borom gaal gi géej ah géej na ñëw soyez bienvenue rajo gi jaw damaa jik gaa nañ ko benn rëg tarajay alxuraan rëg Lac de Guiers léegi nga gis bëri nga ne rëg na ñëw na ñëw lum si mënul kenn mënu ko si lum si mënul kenn mënu ko si Omar Kane rëg lum si mënul benn booy mënu ko si wala Fara jëluma ko déedéet maa ngi fi maa ngi fi Omar Kane rëg Fara moom ay maa ngi fi wuyu ma ci fi ma nekk wuyu ma ci fi ma nekk maa ngi caaro da yàqalaate ko préère la fi nekk lambalog dégg goma de ay olof laa la maa ngi caaro nii Reug ku ko bañ si tànk Lac de Guiers yi bu mu fa àgg. mais dama ne la yow combat boo gis nga ne combat bu jaadul. dara jëy Mouhamadou Rasulaay bu ngeen fayee xaalis ma jël Reug. est-ce que mën nga ko wone. yaa di daal di ko waaye est-ce que mën ngaa wone bu caaro yi. yàlla yàgg na ak jaamam. bu dof bi waaw. ba mu lekk avance. bu ës bi saaga yàkkamtee xeex la. doon naa la yàkkal doy na si ngërëm. maam xaar ko ca virage. maam xaar ko sa virage ba. daanu wala tax bu la ñàkkee doon koy ñàkk. waaye bis bu daanoo nga am bénéfice waaye bis boo laxasoo sa bang bu buum nga doonee caas boo ngëbee rek boo ŋaayee mu fut. xayaan ku dégg séeréer. 16 combats 16 victoires. ligne droite parcelle la dëkk. ku ko bëgg jàmm ba ko fi de. ku sa oto mënut a daw ligne droite boo fa jaaree xam ne ligne droite mooy morom ba mu jugee ba léegi arène nationale déggagul muñal mais jox leen ko Lac de Guiers wala ngeen jox ma Reug Reug. mais ñoom ñaar kenn mësul dégg muñal fii. wallaahi Lac de Guiers c'est mérité na ñu jox ko Reug Reug wala ñu jox ko Lac de Guiers. Franc mooy làmb ji. ak moog Reug Reug. Franc de bu ñemewul a dugg géejaway xanaa naan Lac de Guiers. kan Franc ñoom Balla Gaye lay wër. déedéet. daa waxagum Lac de Guiers. ma ne la. waaw nee na bàyyi ko fi. bàyyi dimbali ma si loolu jox ma avance Franc ma wul leen feebar bi fan la ne dara jëy alxuraan da ngeen may sóoru jox ma Franc moo ko dul ndékkee waa parcelle yéen dama ko miin. da ngay napp de. parcelle yéen ay ñëwaat waa parcelle yéen ay ñëwaat biir yooyu de taay classement bu baax laa yor Pikine damaa jël mbër yu mag yi mbër yu xeeboon yi ak ci kaw wàcce talaa yi base bii ma yor yàlla bu si yàlla na ko yàlla continuer 4-4-2 Alioune Seye si ginnaaw caatu jaadoo faal sax dama ko aj ne Jackson akama bëri talent Sa Thiès non yow booy buñ taxawee ba tous sedd guy yow kii ma leen man mën naa maye ay mbër génn ay mbër maye te damay dese ay mbër. ok mi ngi noonu mbokk yi ñi ngi xaar nag le 26 juillet ak Gaston production Feugeula bu Ngor kombaam taxaw na astafurlah Siteu bu Ngor kombaam taxaw na ak ki nga xamante bi ni mooy Jinne bu ndaw waa kon très rapidement temps bi xoj nañu de lambalok looy tàggoo daa mel ni waaw temps bi jeex na nag mais ñu ngi ziar ñëpp di ma saw ñëpp di wax lépp luñ fi wax lu metti nañ ñëpp baal waaw aduna yàllaa ko moom presse démérité wul waaw kuy football mooy gagné kuy football la ñuy gagné kuy bëree mooy daanu kuy bëreewul la ñuy daan presse yàlla na ko yàlla def bu fi jugee mu am ay victoire parce que presse maa ko bëgg presse liñ bokk mënatuñ koo séparer booy nag dañoo mal attendu mais man yàqaguma presse dama see liggéey waaw mais nag daan ñëw sama koñ na ma ko gaa yëpp jàppee ne noonu la rek waaw. ayca mbokk yi jërëjëf ba beneen yoon incha allah.